مصطفى الرحمن في كل عالم ويا غافرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yéen mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte di leen dalal beneen yoon ci seen jotaay xam sa yonent bi ñuy tegtal jaar-jaar ak dundu sayidina muhammad rahmatan lil alamin mi ci ànd ak seen soppe imam muhammad Muntaqa Sakho ca Staten Island New York. ki leen di jottali kàddu gi di Papa Baro Jaxate ca Masjidul Hidaya Washington DC. imam gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la comme niñ ko baaxoo def, dafa mel ni démb si suñu waxtaan indiloon nga ñu asalëf ci ngëneel ak njëriñ waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram. indil ñu asalëf ci askanam ci waajuram bu jigéen ak tamit nu mu bokkee ka xulafaawu arba. tamit indiloon nga ñu ay leer ci yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon ba tey ñu mën a jot ci message bi comme niñ ci jotee. tey nag ma bëggoon ñu ànd ci beneen tukki ndax yàlla dafa yónni ay yonent yu bare. ci yonent yooyu nag ulul azmi ñu mën ci seppi ki nga xam ne mooy Seydina Isa alayhi salaam ni am na lum ñu bégaloon ci yonent yàlla Muhammad. ñaareel bi bëggoon nga dikkal ñu ndax yonent daan na wax ne moom mooy ñaanu Seydina Ibrahim. bëggoon nga wax ñu loolu nan la demee ak ñooñu lan moo leen boole fadilatu imam. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. sama borom tabaraka wa taala ci suratu Saf ba muy tudd yonentu yàlla Muusa ak yonentu yàlla Isa alayhim assalaam leeral na ci ne sayiduna Isa ñaar rekk doon mission ci kaw àdduna. bu njëkk bi mooy fexe ba gàtt gi sànku woon gannaaw sayiduna Muusa mu delloo si leen kër, muy the lost sheep of Israel. moo tax waxut ne yéen nit ñi dees maa yónni ci yéen yaa bani Israila la wax. inni rasulullahi ilaykum wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra. indiwuma it lu dul li Muusa indi woon te ngeen sàggane ko yàlla yebal ma pour ma confirmer ko delloo si leen. gillee sax am na woyofal yu ma yàlla jox ndax comme yonantu la dafay am tashri' moom it, waaye amut lu mu indi lu contradictoire ak kooru li Muusa indi woon. naka noonu yëpp yonent yi alayhimu salaatu wassalaam seen ak yonent lépp lislaam la. moo tax sama borom ne inna diina inda allahi lislaam. soo mu tuddee Nuux mu ne wa umirtu an akuna min al muslimin. ba mu tuddee Ibrahim mu ne Ibrahima moo leen tuddee sax jullit lu jiitu seenu dikk. sammaakumul muslimina min qabl wa fi hada. yamut ca waaye daf doon ñaan mook doom ja Ismail yàlla def leen ñuy ay jullit. waj'alna muslimayni rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka. Muusa di wax njabootam banu Israil ne leen wakiilu leen ci yàlla su fekkee ay jullit ngeen. fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin.
سيدنا سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى علي واتوني مسلمين سيدنا عيسى daldi wax ak xawaari yuuni ñoom ñëpp ñu seedeel ko ne ko ay jullit lañ washhad bi anna muslimuna ñu seedeloo yàlla it mu seede ne ñoom ñëpp ay jullit lañ ànd ak Isa alayhi salaam yusufa ne yàlla rey ma ci lislaam tawaffani musliman yaquba dénk ko ay doomam yi nu ngeen di def moo fi jógee gannaaw bu mu leen dénkee dénkaane yooyu laaj na leen ba mu fiy jógee lu ngeen di def ñu ne ko dañuy jaamu sa yàlla mi la moom sa bàyyi Ibrahima ak Ismaïl ak Ishaq yàlla mi nga xam ne benn la dong la kottu la ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna ñun ñëpp ay jullit lañ ñeel ko Isa ba mu waxee première partie mission bi première partie bi deuxième bi mooy wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi kan la mu ne ismuhu Ahmad dama ñëw it ngir bégalee annoncé ki war a dikk sama ginnaaw ndax yonent yi fi jaar yépp ni ko l'imam Busiri waxe ne ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bika lambiyaw benn yonentu mosu fee jaar ba jóge fi lu dul wax na aw ñoñam ne sama ginnaaw nangam ak nangam dana xew waaye kii mucc ci ñi yàlla yónni mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla sax fa leen wax ne yéen ku ci yonentu fekk ci sa mission jeex na loolu la yàlla wax ci suratu Ali Imran ñoom ñëpp d'accord ci yàlla kon nag nga leen fashhadu seede leen loolu amul kenn ci ñoom lu dul yàlla bim la yónnee ne la bu yonentu yàlla Muhammad feeñee ndax danga ko gëm dimbale ko ànd ak moom nga ne waaw ala aqratum ndax saxal ngeen loolu yëpp ñoom ñëpp ñu saxal seede moo tax yonentu ba mu gisee ñuy waxtaane mbiru téere ya yahudi Madina yore woon mu ne leen Muusa ibnu Imrana su doon dund dara du ko musal lu dut mu topp ma yàlla sax wax na fi Muusa di waxe aw nitam ci suratul A'raf wattaba'u an-nuura alladi unzila ma'ahu ulaa'ika humul muflihun yàlla tudd na Muusa ci Tawraat tuddal Isa ca Linjiil ñëw yonent yàlla Muhammad ñoomit ñu tuddal ko seeni nit bu dee suñu maam Mawlana wa sayyiduna al-Khalil Ibrahima alayhi salaam moom yonentu nee na maay ñaanam ga ana nu ñaan nga demee Seydina Ibrahim dafa gàddaay jóge dëkkam ngir coono yum fa am ànd ak jabaram Saaratu ñu ne ba mu jaaree Misra buur ba nekk ku yàlla nattu ci bëgg jigéen bu rafet ak naqisa ba guddee mu jël ko bëgg ko foye waaye yàlla feeñal li mu'jiza ak i karaama ci kanamam mu ne ko lu xew mu ne ko man jabaru Xalil laa ku bëgg tooñ Xalil ci jabaram Jalil kii yàlla mooy intervenir Allahu akbar ñu ne buur ba fekk mi ngi yore princesse bu nga xam ne ñu ngi koy wax Hajara am na ñu naan Hajara jéebéeram la daf ko may muy jaamam waaye demeewul noonu liiral Ibnu Kathir dana wax ne princesse la bu bokkoon ci amaliqatu ñi ne ci kanaani yu ne yi ilifoon Misra balaa buur boobu buur ba daal di ko adopté def ko doomam mu nekk princesse ci palem mu daal di tuub ñu ne jox ko princesse boobu mu ànd ak moom Seydina Ibrahima ba mu koy gisee Saaratu ne ko gannaaw ñu ngi wut doom mënuñoo am doom takkal kii yàlla may ko ca doom muy Ismaïla loolu nag dafa wuuteeg version bi nga xam ne moom la ñuy nettali toujours damay wax ne yahud yi
lu ñu mënta xeex dugg ca pour yàq ko. If you can't fight it, join it. bari na narration wala bari na ay narration yooyu dégg boo ko càmbaree dafay dëppook ñoom la ñuy wax ca seen téere ya. Yal nañu yàlla musal ci seen ay te yal na yàlla dimbale diine ak ñooñ diine. ci gàttal bi moo gën a siiw sax imam. wallaay version bi ngay dégg ci gàmmu yi moom dëgg ngay la dégg ci jotaay yu bare. dëgg la wallaay. lépp rek dafay suufeel xeetu arab di suufeel c'est ça suñu maam Haajara. c'est ça te demeewut noonu su ko defee ñu naan la yonent yëpp ci yahud yi lañ doon feeñ moo tax biñ feeñee ci arab yi ñu añaanee leen dem loolu it demeewul noonu ndax sama borom li mu wax ci alquran mooy wa in min ummatin illa xala fiha nadir. amul wenn xeet ci xeet yi jiitu woon lu dul ne yónnee naa fa ab yonent. kon wax ne ci xeetu yahud rek la yonent yi daan nekk kii rek moo ñëw ci arab yi kooki demeewut noonu. wér na ne yonent yàlla Hud arab la woon, Shuaybu arab la woon, Saalixu arab la woon, te it du ñooñu rek ñooñ lañ xam. Seydina Ibrahima mii nag bi mu amee doom ñu ne Haajara Ismaayila mim jur mel na ni jëqi na fiiraangeeg Saaratu ba Saaratu di complain. am ñu ne moom sax moo digal Ibrahima na génnee kii ak doomam ji ndax jaam la woon rek. loolu it ëpp naa wax. Saaratu mën naa fiir dëgg la waaye Ibrahima ab yonantu la du def lu ko yàlla digalut. li lay wan ne yàlla ko digal mooy ca xadiisu yonantu ba mu leen yóbboo ba ca àllu kerkendeng bi nekk Makka tey war a dem bi ko Haajara di laaj daf ne ko ndax yàlla la digal lii mu ne ko waaw mu ne ko yàlla bu fekkee ne moo la ko digal duñu sànk. dëgg la. bu doon jigéenu wolof daf naan ko waa dooma fi bàyyi lu ma lekk wala luñ naan. yàlla moom bu lay digal du seet lu muy def. waaye bam ne ko yàlla la ko digal mu ne ko waaw mu ne ko mën ngaa dem yàlla duñu sànk. Ibrahima nag dem ba ca kanam mu daal di ñaan ne yàlla man de askantu min dhurriyati bi waadin ghayri zi zara inda baytika al muharram rabbana li yuqimu as-salata faj'al afidatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. ñaan gis nga Ibrahima alayhi salaam ba muy nekk ndaw biñ koy sànni ci safara ñu ne Jibril daf ko dogandu ne ko ndax am nga soxla mu ne ko bu dee ci yow de déedéet mu ne ko wax ma loo soxla ci sa borom ma waxal la ko mbaa nga ñaan ko mu ne ko xam gim xam sama mbir doy na ma walis ma koy ñaan. ñu ne yàlla musal ko. góor gu baax gu ñuy wax Alaaji Ibrahima Ñas mu ne waaye boobu da di ndaw rek ci yàlla. radiyallahu anhu. mu ne aaxiru axwaalil aarifi akmaluhu. li mujj ci mbiru aarif mooy la ca gën a mët. ndax Ibrahima ba mu demee ba mët yàlla digal ko mu indi doomam fii ak jabaram ak doomam nekk fa ba xëy doomam mët góor yàlla it def ko muy dipp yonent. yàlla yebal Ibrahima mu dikk ànd ak doom ji tabaxal ko néegam bii nga xam ne mooy néeg biñ njëkk tabax ci kaw suuf pour di fi jaamu yàlla. kon yàlla moo digal yonentam digal xaritam mu tabaxal ko néegam wax ko fi mu koy tabax ak nim koy tabaxee ba bég ci moom tax mu defloo ko loolu mook doomam seenuk muñ li ngeen xam yépp ci jaar-jaar yi. ànd ak loolu yépp xalilur rahman yabni bayta rahman wa huwa yaxaafu an laa yataqabbala minhu rahman. loolu dara gënu ko raglu xaritu yàlla ki ëpp yërmande di tabax néegub yàlla mi ëpp yërmande te ma ngay ñaan ngir tiit ne mën naa am yàlla borom yërmande ju réy ji sañ na ma bañ a nangul. wa id yarfau ibrahimu alqawaacida min albeyti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim
rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim di ñaan gis nga mu ne li mujj ci xaalam moom Ibrahima lu ñëw rek ma ngay ñaan malgré yi ni yëpp di wane ne yàlla nangu na terewul ma ngay ñaan waaye ñaan nga yemalewut ko foofu mi ngi naan ko dëkk bii na nga fi def lii na nga fi def lii na nga fi def lii waaye na nga yónni ci ñoom ab yonantu bu bokk ci ñoom rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim ñaan yonantu boobu nag la yonantu sallallahu alayhi wasallam di wax ci xadis yi ne man maay daawatu abi ibrahima maay sama ñaanu baay ga ibrahim moom la ko yàlla di wax ci suratul jumaati huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yàlla yónni ci lummiyun yi ñu waa màkk yi ab yonantu bu bokk ci ñoom ni ko sayidna ibrahima ñaanee woon mook sayidna ismail ba ñuy tabax kaaba gi nga xam ne sama borom tabaraka wa taala moo leen ko digal xam nga yàlla wax na ci alquran ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata néeg bi ñu njëkk tabax ñeel nit ñi pour ñu di fa jaamu yàlla mooy néeg ba ca makka kon da nga wax ne loolu nu mën a demee ibrahima njëkkut fi nu fi néeg boobu mën a njëkkee ñu ne seetal ni yàlla waxe wa id yarfa'u ibrahimul qawaida ba ibrahima di yëgati fondement ya kon fondement nga fa woon qawaida min al bayti wa ismail moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne kaaba gi malaaka yee ko njëkk tabax gannaaw ga maam aadama tabax ko gannaaw ga siis mi nga xam ne dana nekk di maami yonantu jógee ci ñi jógee ci aadama tabax ko boroom xam-xamu siire yi dañuy wax ni aadama awa ñaar fukki biir la ko ëmbal yépp ay seex lañ ba mu des biiru siis ndax moo indaale leeru yonantu doy na seex gannaaw ga yonantu yàlla ibrahima ak ismaila tabax ko gannaaw ga amaliqatu yi tabax ko gannaaw ga jurhum tabax ko gannaaw ga Qusay ibn Kilab tabax ko gannaaw ga Quraysh di ko tabax ànd caak yonantu ba mu amee fanweeri at ak juróom ba ñu am problème ci xajarul aswad te yàlla jaarale solution ba ci moom te danañ ci agsi ci siira bi gannaaw ga Abdullah ibn Zubayr tabax ko ndax xam na ne yonantu tabax bi Quraysh tabaxoon gis na ne yeggut ca tabaxu Ibrahima bi waaye bëggutoon ñu gis seen bopp ndax dañuy soog a dugg ci lislaam te du yàq dara moo tax tabaxaatut kon ni mu ko waxee ci xadiisu ndey Aïchatu te Abdullah ibn Zubayr di jarbaatu Aïcha ba mu laajee Aïchatu mu wax ko te boobu moo yilif julliti Xijaaz ndax boobu moom mooy xalifa ca foofee di xëccoog waa Banu Umayya ya nekkoon ca Sham gannaaw ga nag la ko Xajjaaj ibn Yusuf rey daal di delloowaat tabax ba fam newoon Malik ci jamonoom buur yi laaj nañ ko ndax ñu delloo tabax bi mu ne déedéet baleen ko nii ndax bëgguma kaaba gi di fowukaay buur bi gannaaw ga nag sultaan Murad ar-Rabi ci waa Ottoman buur yi Turki yi tabaxaat na ko waaye tabaxut deferaat te ma ne li nga xam ne ni yonantu sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon na ko noonu am na xéewal gu ñeel ñun jullit yi yépp gis nga kaaba gi soo koy wër am na benn cercle bu ñuy wax xijru Ismaïl cercle boobu soo jaaree ca biir di wër kaaba gi sa tawaaf baaxut ndax cercle boobu fala kaaba gi yem kon li ko féetee biir yépp ci biir kaaba gi la waaye ma ne ku nekk ci ñun xam nga ne yonantu julli na ci biir kaaba gi te boo sañoon am privilège yu julli fa waaye ñi am xam-xam te am daraja mbaa ñu nekk heads of states lañ fay dugal yàlla nag xam loolu tax mu bàyyi portion boobu nga xam ne boo tawaafee ba pare su la neexee nga dem mu wëri ñëw dugg ci xijru Ismaïl boo fa jullee mel na ni julli nga ci biir kaaba gi kon loolu xikmatu la bu rëy rëy bu yàlla def foofu ñeel ñu Seydina Ismaïla moom nag mook Seydina Ibrahima ba ñu tabaxee kaaba gi kon xam nga ne Seydina Ibrahim dellu na Seydina Ismaïl la fa bàyyi mu méngoo néeg bi
bi mu fi jógee moom Seydina Ismaïl doomam bi ñuy wax Naabit di frère Qaydar bi nga xam ne wax nañ ne ci la ligne yonent bi jaar dem ci Ismaïl méngoo kaaba gi. gannaaw ga nag waa Jurhum méngoo ko. lu tax Jurhum? parce que Jurhum ñooy seeni nijaay, ndax Ismaïla ci ñoom la am soxna. ñoo ko méngoo. ñu ne ka ko méngoo woon ci ñoom mooy Mudaad ibn Amr al-Jurhumi. ñoo fa nekk di continuer di atte mbiru kaaba gi. doomi Ismaïl yi xëccoowuñ kook ñoom ngir bokk gi ñu bokk ak ñoom. dem nañ ba doomi Ismaïl yi bari ñi génn Makka gàddaay, ñi des fa, ñi dem feneen. ba nga xam ne nag yëf yi yàgg na, ñu ne Jurhum nag. Jurhum xam nga ne ñooy giir ga jóge woon Yaman, dégg nga, ñëw Makka fekk fa Ismaïl ak yaayam, fekk gis nañ ne ndox am na fa. xam nga ne Yaman sama borom tabaraka wa taala tudd na ci suratu Saba saylul aram ba nga xam ne moo fa amoon ba ñu tàqalikoo nag borom xam-xamu siire yi dañuy wax ne Banu Mazin dañoo wàcc cim ndox ñu ko moo xam ne Ghazan lañ koy tuddee. képp koo xam ne sax nga fa ak ñoom ñu lay tuddee Ghassaan yi. am nag kuréel ci ñoom ñoo xam ne dañoo génn, ñu leen di wax Banu Amr ibn Luhay bi wazni Qusay. ñoom ñu jógee foofu daal di dem Makka. ñu génn gañ fa génn mooy inxizaa. baat boobu lañu utiliser ne leen ñoom ñooy xuzaa. walamma nazalna batna barrin taxarraat xuzaatu minna fi jumuin karakiri, ni ko Xasan wéyee. ñooñu nag da ngay gis ne ñooy dem ba not Jurhum ci Makka. Jurhum tamit dañoo dem ba bew daal di def yoo xam ne diine may leen ko, ndax Makka dëkk bu ñu xormal la, bu sacré la, boo xam ne waruñu faa tooñ kenn, ku fa dëkk ak ku fa dëkkut. ba ñu defee loolu nag di lekk sax alali kaaba gi nga xam ne nit yi daan nañ ko fa indi, ci la leen Xuzaatu mii xareek ñoom. ñu ne Xuzaatu ñoo Banu Bakr ibn Abdi Manaat, ñi ne Xuzaatu ak ñaari kuréel ñooy Banu Bakr ibn Abdi Manaat ak Ghabashan. waaye da nga gis ne Xuzaatu ak Banu Bakr ibn Abdi Manaat, ndax ñoom lii warali fatxu Makka te di am sax dañ ci joué. ndax buñ demee ba yonent bi dana ami kóllëre gu muy am ak Quraysh, bu ko defee Xuzaa nekk ci biir kaaraangeeg yonentu, Banu Bakr nekk ci biir kaaraangeeg Quraysh daal di ànd ak Banu Bakr daal di dégg nga noggatu Xuzaa. te fekk ñoom du loolu moo newoon ca dil ba, dañoo war la yonentu waxoon ak ñoom. ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi Xuzaatu xettali ko mu ñëw dimbale leen. waaye Xuzaatu fii nag ñu ngi ci jamonoy maamaati yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy Xuzaa gi nga xam ne dégg nga xeex ak nañoo Jurhum daal di leen génnee Makka. bi ñu génnee Makka nag dégg nga Xuzaa daal di yilif Makka. am na ñu ne déedéet doomi Ismaïl yi ci ñoom ci seen bopp ñoo génnee Jurhum Makka, gannaaw bu leen yàlla nattoo ci ay xeetu natt yu bore ki xorondong ba ña nga xam ne nattu ya jot na leen yépp. ñii ne déedéet nattu ba ca ña méngoo woon néeg ba rek la dal ci ay dawaab la. yàlla def juróom-ñetti dégg nga góor deeca ci benn guddi. ala kulli xaalin Jurhum génn nañu Makka, Xuzaatu daal di ko yilif. waaye nag Jurhum bu ñu génnee Makka yi tamit ba ñuy dem, jagle ya nga xam ne ñoo newoon Makka, muy bi'ru Zamzam bi nga xam ne Seyduna Ismaïl ci coonoy jooyam la yàlla wane karaama ñeel ko ak ndeyam, ca la feeñee woon. bi'ru Zamzam boobu Amr ibn al-Haris ibn Mudaat al-Jurhumi, ndax xam nga Mudaat ibn Amr al-Jurhumi gannaaw Naabit moo yore woon dégg nga li ñoo tuddee moo ménga woon mbiru Kaaba ga. ba ñuy génn nag Amr ibn al-Haris ibn Mudaat al-Jurhumi ñu ne xëy na jamono jooja moo ménga woon mbiru Kaaba ga, ndax doomi Haris doomi Mudaat al-Jurhumi la. moom
bañ na waa Xuzaa jëriñoo zamzam mu daldi fatt zamzam dégg nga jaasi wurus ak alal ju bari jafa nekkoon yépp mu daldi ko rob daldi ko sakkee zamzam daldi génn mook ñi ànd ak moom ci Jurhum dem Yaman daldi am lu leen naqadi lool ci ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko autorité kaaba gi ca lay waxe baytam yooyu wa qailatin wa dam'u sakbun mubadiru wa qad sharuqat biddam'i minha almahajiru ka an lam yakun bayna alhujuni ila alsafa anisun wa lam yasmur bi makkata samiru فقلت لها والقلب مني كأنما يلجلجه بين الجناحين طائر بلى نحن كنا أهلها فأزالنا صروه الليالي والجدود العواهر وكنا ولاة البيت من بعد النابت نطوف بذاك البيت والخير ظاهر ci lay wax loolu ba abiyat ya jeex nii nag sa di pap la taarixu Jurhum fare ñu génn Makka gannaaw buñ fa nekkee ñu ne lu mat ñetti téeméeri at ñi ne juróomi téeméeri at ñi ne juróom benn téeméeri at gannaaw ga nag ci la Xuzaatu mi dal di jëlee nguuru Kaaba ga ak Makka ba ki mujj ci ñoom mooy Xulaylu bin Xabashiya bin Salul bin Kaab bin Amr al-Xuzaa'i mi nga xam ne moom ci la Qusay di jëlee nguur ga gannaaw bum dee ndax Qusay mi dana nekk koo xam ne mooy ñëw si takk jabaram takk doomam boog bu ñuy wax Xubba mi nga xam ne mooy yaayu Abdu Manaaf tudd nañ ko démb foofu nag ci la nguuru Makka di dellu si waatee ci Quraysh ci à travers Qusay mi nga xam ne mooy juróomeelu maamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam parce que moom mooy jur Abduddaar Abdu Manaaf Abdul Uzza ak Abdu Qusay wala Abdu ibn Qusay Abdu Manaaf xam nga ne moom mooy jur Hashim moom mooy jur Abdul Muttalib mooy jur Abdullahi mi nga xam ne moo war a jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf fadilatul imam ci leeral yu am solo yi donc dafa mel ni alquran ñuy wax ni yàlla diñ ci wax faalam annahu la ilaha illa allah te yonent bi ñu wax ne amul kàddu boo xam ne moom ak ñi ko fi jiitu gën la ilaha illa allah donc muy kalima tawhid donc yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko yàlla digalee tamit mu tabax kaaba gi ci kalima tawhid yooyu kennal yàlla ci la ko tabaxee ana lan moo waral ñu toog ba jamono yonent yàlla Muhammad ñu gis ni biir kaaba bi am na lu ëpp ñetti téeméer ak juróom benn fukki yàlla ba pare boobu nga brosal ma ko rek ba pare nga laalal ma tamit lenn ci jagle ak karaama lenn ci maama mi rawatina Abdul Muttalib da am na fu mu jaar ak teenu Zamza ak yeneen incha allah waaw Seydi Pape xam naa ne su ma duggee ci Seydina Abdul Muttalib boo moytuwut waxtaan wi dana xabaabal xam naa nag bu ñu dellusee ci sa question bi nga xam ne dafa ànd ak njàngale mooy xamal ne yàlla rek ay yàlla xam nga sama borom ñaari yëf la tudd ci alquran ne ñoo tax mu bind li mu bind ak ñi mu bind yépp bu njëkk bi mooy xam bu ñaareel bi mooy jëf xam loolu la wax ci suratu talaq allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahun yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma kon li ta'lamu wax na ne bind na yépp li ta'lamu pour ngeen xam ñaareel bi ci suratu Zariyat mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun kon xam ak jëfe xam gi mooy jaamu ndax mënoo
jëfal koo xamut lim bëgg mënoo jëfal koo xamut nim bëggee fokk ñu xam yàlla xam fi lim bëgg xam nim bëggee te jaamu ko loolu nag moom la yónni woon yonent yi yëpp ñu di ko doxal mu yónni ko Ibrahima mi nga xam ne fu ko yàlla tuddee ci alxuraan rek dindi tuumaay bokkaale ci moom fu yàlla tuddee Ibrahima rek dina wax ne walam yakun minal mushrikin Ibrahima nekkutoon di kuy bokkaale mu ne waxuma la Ibrahima nitu tawxid la woon waaye umma la woon xam nga ummatu xeeti mbaax yi ci nekk taqalikoo ci individu yu bokkut kii dafay tabe kii am alal di dimbale nit ñi kii am xaalis am xam-xam di jàngal nit ñi kii am kattan di tabax lii kii di def lii kii di def xeeti vertu yi am ci ab umma yëpp Seydina Ibrahima yàlla ne boole naa ko ci moom inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikin xam nga xanif bi mu koy tuddee xanafu mooy tànk yoo xam ne gis nga nit bu fekkee ne ñaari tànkam dañoo mel ni dañoo janoo loolu la ñuy wax xanaf dégg nga moom la ñuy wax xanaf ñaari tànkam yi dañoo janoo mu ne Ibrahima noonu la meloon lépp ma janoo woon ak yàlla mosta nekk kuy bokkaale sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yonentu xëy nañ ko ne ko yaa xeeral bariyati mu ne daaka Ibrahima wax leen loolu Ibrahima yonentu wax na ne Ibrahima nag kii wax ak yéen moo ko gën a niru ci li yàlla bind ndax mooy maamam tuddal naa la Saaratu tuddal la Ibrahima tudda Saaratu wax nañ ne taaru Yusufa bi ngay dégg yëpp ci moom la ko jëlee ndax moo jur dégg nga Isxaaqa mu jur Yaquba mu jur Yusufa waaye Saaratu it taar boobu mook Ibrahima ko bokk ndax ñoom ñaar seen bàyyee bokk ndey ak baay ay doom yi bàyyi tax lañu kon Ibrahima loolu la ko yàlla sant mu ñëw saxal ko foofu li tax nag toujours mu di ko setal ci shirk bokk na ci kaaba gi biñ nga xamee ne yonentu ubbi na ko am na benn nataal bu fa Xurayshi def ñu wane Ibrahima mu mel ni kuy sujootal xërëm yonentu daal di wax ne yaa ñoo mën a nar Ibrahima kay daanul jaamu xërëm wax nañ la sànq ne la bi fi Seydina Ibrahima jóge Seydina Ismaïl jógee fi doomam ji ñuy tuddee Naabit moo méngoo kaaba gi gannaaw Naabit Jurhum méngoo ko à travers ki magoon ci ñoom muy Mudaad ibn Amr Jurhum nag bañ demee ba bew yàlla di ko jël ci ñoom fekk ka ko méngoo woon xëy na ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ka def jëf ja rek waaye du ñu leeral ne moom dëgg-dëgg mooy ki méngoo woon kaaba gi mooy Amr bin al Xaaris bin Mudaad al Jurhumi daal di sakk yooyu yëpp ñu sakk Xuzaa daal di méngoo kaaba gi Xuzaa nag kenn ci seen njiit yi nga xam ne moo yilifoon Makka moom lañ daan tuddee Amr ibn Luhay al Xuzaa'i moo dem Sham fekk leen ñuy jaamu xërëm loola neex ko lool mu daal di ca tànn xërëm bu ñuy wax Hubul moo tax buñ daan xeex ñoom Quraysh naan u'lu Hubul yonentu naan allahu a'la wa ajal waaw bu ñuy gëñ wala bu ñuy bàkku daan fi au lieu ñu ne allahu akbar ñu naan u'lu Hubul yonentu naan leen allahu a'la wa ajal Hubul moom nag Amr bin Luhay mi moo ko indi Makka daal di ko imposer waa Makka pour ñu di ko jaamu ñu dem ba mujj ku nekk di defar sa benn statue daal di ko teg muy sëb xërëm dégg nga am na ñoo xam ne sax danañ defar loo xam ne gàttu lay doon wala nangam seen xel yi demoon na ba manqué ba yegg foofu yonentu nag nee na Amr ibn Luhay al-Xuzaa'i mii gis na ko ma ngay jàllar bi ku ca biir safaray jahannama yal nañ ci yàlla boole musal kon nag Xuzaa moomu nag ba nga xamee ne ñoom ñoo not yore mbiru Makka ci jamono yi Seydina Qusay bin Kilaab moom ba mu ñëwee bëgg a nangu nguur gi dafa def li ñuy tuddee stratégie dafa fekk ki yilif Makka ci Xuzaa mu takk doomam muy Xubba kooku nag daal di ko wóolu loolu fonk ko lool bi nga xamee ne nag
kooku jógee na fi Xusayd yàlla may ko alal may ko teraanga may ko ay doom ci la woo Quraysh ne leen nag lii suñu mbir la jot nañ ñu delloosi ko ndax ñun ñooy tànneefu doomi Ismaïla alayhi salaam lii suñu yëf la kenn waruñu ko yoreel mu daal di wax ak Quraysh wax ak Bani Kinaanata woo leen pour ñu ñëw génnee Xuzaata parce que Xuzaata wax naa la ne la boroom xam-xam yi dañuy wax ne Yaman lañ jógee dégg nga moo tax ñu leen tuddee Xuzaata ndax bañ fàqee ci seen giir gañ bokkoon am na nag ñuy wax ne Xuzaatu dégg nga sëti Adnaan lañ am na ñeneen ñuy wax loolu ci boroom xam-xam yi ala kulli xaalin Xusay moo leen fa génnee gannaaw bu mu dimbandikoo ci ay mbokkam ba wilaayatu Makka ak néeg bi dellu siwaat ci seeni loxo ba ni yàlla di feeñalee ay doomam yu baax yooyule ba ni yonantu sallallahu alayhi wa sallam di feeñee waaye ñooñu itamit ak lu mën a xew gannaaw ab yonantu newutoon ci ñoom dañ leen di boole ci ahlul fatra dañ leen di boole ci ahlul fatra te yàlla nee na du mbugal aw nit lu dul dafa yónni ci ñoom ab yonant moo tax ñiy wër naan bàyyi yonantoo nga safara ak nangam di jëfandikoo xadis boo xam ne ahad la te xadisu ahad bu bëjjanteeg xadisu ahad ni moom sax te booba ëpp ko ndëgër laay ci wàllu sanat wala ci wàllu matan ci wàllu ñi ko soloo boobaa xadisu ahad boobu dañ koy tuddee xadis shaad bu ko defee xadis mu tawaatir waxi nopp rawatina ak alquran bi nga xam ne nag mooy tawaatur te yàlla moom moo wax yonent bi ne ko ñii yónneewu moon ci ñoom ab yonent li tunzira qawma ma unzira abaahum ma laa yónni pour nga waar aw nit ñoo xam ne mosuñoo am kuñ yónni ci ñoom mu de leen waar ba pare mu ne duma alak aw nit nag lu dul ne yónni naa ci ñoom ab yonent ba noppi kon loolu wane na ñoom amuñoon ab yonent kon ñu mucc la ñuy doon waaye boo xoolee seeni jëfandiku muy Abdul Muttalib ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga gis ne Abdul Muttalib nitu tawxid la woon malgré environnement bi ko wër yépp te incha allahu damay sàkku bu fekkee ne mën nañoo tàmbalee loolu suba ndax buñ duggee ci moom danañ dugg ci zamzam waaye danañ dugg ci ànd gim ànd ak ñoom war a wuti ku leen atte waaye danañ dugg ci gént gi nga xam ne it gént na ko bañ ne ko ci sa njaboot dana am ku ci feeñ kuy moomi àdduna nu gént ko demee waaye danañ dugg yi tamit ci bi nga xamee ne waat na ne bu ko yàlla joxe fukki doom dana ca rendi kenn ngir jaamoo ko yàlla ba loola dëggoo am lu ko feeñu ba mu ko naree def nan la Quraysh def ak ñoom ak fan la dem ak ban solution la mujj am loolu foog naa ne dana jël temps boo xam ne dana gën a guddal waxtaan wi te dañoo bëgg bés bu ne rek ñu jàng as lëf ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam ndax moom du jeex lépp ma rafet man dha alladi ma saa qad wa man lahu alxusna faqad muhammad alayhi jibrilu habat bi kulli xatbin mu'talib kale ne man dha alladi ma saa qad wa man dha alladi ma saa qad wa man lahu alxusna faqad muhammadul hadi alladi alayhi jibrilu habat sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar sëriñ bi jërëjëfati fadilatu imam am mbégte ci kàddu yi ak jàngale bu am solo bi yàlla ñu yàlla ubbi suñuy dënn ak suñuy xel ba nga xam ne enseignement bi dinañ ko mën a jël jëfandikoo ko ci suñu dund xam ne yàlla rek moom moo fi nekk nit ki lu moo am ci kaw suuf moo xam alal la moo xam am la ak lu mu mënti doon dina am bés mu wan ko gannaaw dugg biir suuf comme loolu nag moom wér na ni ñëpp fa la ñuy jëm kon nag jaar nañu bàyyi xel suñu borom bi ñu wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni kim ñu joxañ nag yàlla ñu yàlla dimbali ba ñu mun ko topp te ñu bañ ko toppee suñu bakken xam naa ëllëg ak jàmm incha allah dinañu gën a xóotal ci yeneen i buntu seen émission la woon xam sa yonent di leen jox dig daje ba benn nag jàmm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin ya bahjatal wara wa ya tal'at al-akwan
إيمانا ومظهرا يا رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان. استطاب حبذا لك الجناب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب وقلوبا ليس فيها حب طه فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب فهو در وهو كنز وهو لب ولباب وهو أمن وأمان وطعام وشراب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب وقلوبا ليس فيها. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.